kontaan parce que musuma woon dem màggal benn boobu yoon laa demoon màggal te boobu laa mujj dem màggal tamit ma yàkkamti parce que nit ñi dañ ma doon wax Touba ak a neex Touba soo demee lekk bi dañ koy gas di ko suul ma ne comme ça nit ñi dañuy lekk ba mu des après ñu koy suul ma ne man damaa bëgg a dem Touba léegi buñ nee suba la màggal si ngoon man ak sama yaay si lañ dem man sama yaay ak sama benn cousine si lañ dem màggal bu ñu yegsiwee comme genre guddi gi la ñuy yegsi ay côté 22h yooyu la ñuy yegsi bu ñu yegsiwee ñu tegal ñu fu ñu daloon ñu tegal ñu sama kër benn xarit yaay la ñu tegal ñu yaa ngi gis du ginaar leneen lu gën a rëy ginaar la xaw ma lan la mais dama laajte sama yaay ma du ginaar waxoon na ma tur bi mais genre dafa rëy ñeent pour ñetti nit ma ne lii fu ñu koy def léegi ñu lekk après man maay nit boo xamante ni damaa tàmm su ma lekkee ba suur il faut ma dem si douche sauf que su ma nekkul sama kër du ma bëgg dem douche xaw ma lu tax léegi bu ñu lekkee ba suur après ñu naan après ñu dem tëddi ñu yeewu jour màggal ay 10h ñu tegal ñu ndekki ba suur daa mel ni màggal ay midi yooyu noonu lay commencé daa mel ni su ma juumul bëgg ma fen ay midi yooyu ñu dem si juma bu mag bi ñu dem après ziar affaire yooyu sama yaay ne ma dangay ñaan ma ñaan def yooyu noonu lu ñu yóbbu woon Touba après bu ñuy ñibbisi nag dañoo doxoon pour juma bi ak fu ñu doon dal dañoo doxoon léegi ñu sonn daal di toog si benn buntu kër mère bi daal di daw ngir yàlla lekk bi dañ koy mu indil ñu benn plate bu rëy boo xamante ni ma lekk ñu lekk parce que dafa doon wax ngir yàlla lekk leen sama yaay ne Touba kenn wax déedéet léegi ma lekk ba suur après ma dem fu ñu daloon ñu tegal ñu añ ma lekkaat séeréer laa bu leen ma jugé ma dem ñu lekkaat après bu ñu añee ba pare ma ne damaa war foog ma dem tëddi parce que sama biir bi dafa feesoon fallait que ma tëdd léegi ma dem tëddi yeewu ay 5h ñu tegal ñu ay fruits la woon du njogonal dafa mel ni njogonal la woon de xaw ma ñu tegal ñu njogonal ma lekkaat après ñu dem ziar sama cousine bi dafa bëggoon ziar sëñ Bassirou Abdou Khadre après man nag aw ma woon sëriñ parce que musuma woon a dem màggal ma ne damay topp après ma topp ko ñu dem ziari sëñ Bassirou Abdou Khadre muy jooy ma ne lu ñuy jooy comprendre ma dañoo war a jooy xaw ma musuma woon dem màggal après bu ñu ñibbiwee ay heure reer ma reeraat te xoolal lu may lekk noonu yëpp daw ma douche te man damaa tàmm su ma lekk sama biir bi dafa tàmm su ma lekkee ba suur foog ma dem douche de 24 heures a nga noonu may lekk di lekk daw ma douche léegi après ma dem tëddiwaat bu ma yeewoo ma ndékki après ñu toog ci biti noonu di waxtaan di naan ataaya affaire yooyu après ay midi 1h yooyu noonu dañoo départ pour dem Mbàkke la tudd su ma juumul après bu ñu yegsee Mbàkke sama yaay ne Mbàkke ñoo dàkka togg ñu tegal ñu ceebu jën bu xonk ceebu jën bu xonk bu neex boo xamante ni boobu moo dàkk si ceeb yi ma mës a lekk sama àdduna ba tay jii ceebu jën bu xonk après ma lekk si ceebu jën bu xonk bi daal di dem tëddi bu ma yeewoo ay 19h yooyu fekk dafa tàngoon soo dañoo toogoon si kaw terrasse bi di waxtaan sama kër benn xaritu yaa lañ demoon maa fàtte ko wax léegi boobu sama biir bi mi ngi commencé metti sama yaa ne ma yow yaa ngi lekk rek ma ne du garaaw maa ngi koy assumé léppam si jàmm léegi ñu tegal ñu cere te xam na man séeréer laa te séeréer boo ko tegalee cere dafay lekk ñu tegal ma cere ma lekk ba pare def ci meew fekk sama tante bi ñu àndaloon moom bu lekk sama téléphone bi damaa wax ba mu wat
fekk sama tante bu ñu àndaloon bi moom du lekk cere moom daa fuuy tubaab la du lekk cere après sama xarit yaay bi daal koy defaral biscuit ak meew mu ne moom tamit du lekk biscuit ak meew du garaaw su yeggee këram dina lekk mu ne day këpp biscuit ak meew dafa ñëw si man mu ne ma bëgg nga ma ne ko déedéet man baax na damaa suur ku mu dem mu ne baax na mu ne da koy këpp ma ne biscuit ak meew ni ñu koy këppee te man damaa bëgg biscuit mooy sama biscuit surtout biscuit bisco sama yaay saa su demee Sénégal ma ne ko indil ma biscuit bisco loolu kese laa koy laajte mu ne da koy këpp yow boobu mënatuma genre sama biir bi dafa gonflé woon mënatuma ma ne waa du garaaw comme que biscuit kese la baa ma lekk ko ma ne ko taasatu indi bëgg na sama yaay xool ma bët yoo xamante ni damaa rus sax waaye biscuit kenn ko bàyyi ñu këpp ko loolu baaxul yàq la man daal ma lekk biscuit bi ba suur boobu nag mënatuma maa ni bëgg dee fi ma toog léegi ma ne nag xaaral ma dem douche du garaaw xaaral ma décider boobu mënatuma ma dem ci douche bi toog rek ma dégg sama ñoom yaay di tàggoo ma daal di jugaat après ñu dugg si oto bi temps yooyu tali Touba bi tam tabaxaguñ ko woon so yoonu suuf bi lañ doon jël so dañu doon xaar bu guddi ñu jël yoonu suuf bi léegi yoonu suuf bi da doon def gërën yaa na gis yoonu suuf yooyu noonu te muy oto bi bu jëfee di def gën foofu la yoonu suuf bi xam naa nag lu ma lekk bu oto bi def gën may lii sama biir bi di jaxasoo si biir di jaxasoo yaa ngi comprendre mënatuma yow daal ma jékki-jékki fekk sama cousine bi moo toogoon sama côté sama yaay si kanam la toogoon damaa jékki-jékki rek damaa tëddoon parce que mënatuma woon damaa tëddoon di def nii boobu maa ngi bëgg dee damaa bëggoon oto bi taxaw pour ma wàcc waaye dama kaa wàcc fekk sama cousine bi sama côté la toogoon dama kaa wàcc sama loxo bi ma jox ko parce que daa amoon yeneen wàcc yi génn mu ne ko daa ko jox mu ne waaye sama cousine bi jour boobu dafa jooy mu ne ma yow disgusting yow comme mbaam man nu ma si mën damaa dem Touba ñu jox ma lekk du ma lekk léegi nag après jour boobu damaa tuuti ma xam waaye xamuma damaa toog après sama yaay daal di mujj toog si ginnaaw mu ñëw si ginnaaw après ma wéeru si kawam ma ne ko yaay man dee naa mu ne ma yow doo demati Touba yow nit boo xamante ni silvissé woo la nit boo suuree buñ la joxee da ngeen ne suur naa ma ne ko yow yaa ne Touba kenn du wax déedéet mu ne ma waaye da ngay xam say limite léegi bu ñu wàccee si oto bi pile lu ma njëkk a def daw si douche bi lu ma njëkk a def furut si douche bi laa def jour boobu lendemain ba damaa waroon a jàngi waaye jàngiwu ma parce que sama biir bi lendemain bi yëpp da doon daw boo demee Touba xamal sa limite te lii xam naa ne du man kese ñu bëri dañuy dem Touba ñu leen di jox ñuy lekk di lekk